على المنتقى خير البرايا محمد سلام خلد يا إلهي محمد. gannaaw sécurité bi nga xamante ne bii mairie bu Touba taxawal na ko bees muy sécurité municipale ngir fexe ba gën a saytuwaat dëkk bi fépp foo xamante ne bii mbedd lañu mën koo xàll waaye barab yi nga xam ne itam fa la ñu war a jaar ñu bañ faa lal loolu nag tax nañu tàmbali liggéey bu am solo ci biir dëkk bu sell bi di Touba ñu bari nag gis ci njariñ gis yi tamit ay coppiteef yu am solo ci biir dëkk bu sell bi di Touba ba tax nañu di ko rafetlu. mairie bi nag bokk na ci lim ci jublu gën a fexe rek ba nekkinu askan wi ci biir dëkk bu sell bi gën a mucc ayib waaye nag ñi nga xamante ni bii jàpp nañu ne sax ñoom seen loxo jotiwul ca kaw ñu mën a fexe ba ñu nekk ci ay conditions yu am solo loolu nag ki ko leeral di Moustapha Dieng mi nga xam ne mooy directeur administratif et financier ci mairie bu Touba mu jàpp ne sax mairie ñi gën a néew doole sax mu jàpp ne sax mairie ñi jàpp ne ñoo gën a néew doole sax ñooñu la gën a mën a taxaw ba tax na lii taxawaay bu rafet dong lañu ci jublu. li ñu jot a gis on a affaire à des professionnels def naa démb wax naa leen ko les citoyens ont des droits il faut les respecter nit ki booy dem ci moom di distribuer benn service public ngay xam ne ko am ay àq la ak ay yelleef doo ko xañ te rôle mairie mooy protéger le plus faible. ki néew doole bu mu sentir ne dañoo jël doole nguur di ma ko teg bu mu sentir ne dama xamul kenn ca mairie ba moo tax ñu yëkkati ma bu mu njort ne dama xamul kilifa wala dama làqul ci ginnaaw kilifa moo tax ñu teg ma liñ ma teg na jàpp ne rek yoon wi benn la ñëpp a ko bokk su ma dëppook yoon ñu bàyyi ma def sama liggéey su ma wàccee yoon ñu joyanti ma tegaat ma ci yoon. Donc vous avez fait une bonne sortie aujourd'hui. Il faut persévérer dans ça. Mooy continuer ci xam ne on fait de la proximité. Proximité mooy jege nit ki nag buur nga jege ko da nga ciy boole laa biir ak yërmande da nga ci boole dëgg nag dëgg mooy ku wàcc yoon nga xamal ko ne wàcc na yoon. ku tegu ci yoon nga récompenser ko sanction day positive day négative récompense bi mooy li ñëpp bokk kenn waru koo jël aakimoo ko moom dong mooy l'espace public te espace public boobu bokk na ci liñ dénk mairie mooy l'occupation du domaine public wala de la voie publique ñu bokk ko ak l'autorité chargée le préfet ou le sous-préfet en l'occurrence ici à Ndam bu boobaa bu ngeen jógee ci lii am na yeneen chantier yu ñu war a def phase bi ciy topp tey yéen ñëpp am ngeen ci ay écho daanaka dëkk bi yëpp ndox mi bëri ak nawet bi dafa xiir nit ñi ci gas ay fosse ci mbedd yi ba am na ay jéey yu ci commencé am ay xale di ci daanu est-ce que dañu war a bàyyi loolu rek mu continuer nga aar sa njaboot sa biir kër exposé doomu jàmbur yi ci mbedd mi maanaam gas say fosse tegale say briques bàyyi noonu. waaye yàlla judul gis wala xale bu ndaw mën ci daanu est-ce que ñun am nañ responsabilité bàyyi loolu seetaan ko non li ma leen waxoon on doit protéger les populations mooy mission première sécurité comme municipale protection des populations noonu la tudd foofu sax la nekk protéger nit ki nag yenn saa yi nit sax da nga koy protéger moom contre son gré day def lu koy lor moom yow nga fexe gàllankoor loolu. te code de l'urbanisme dafa tënk nit ki ne booy tabax sa kër boo ko xaajee ñetti xaaj benn xaaj bi ci nga war a def say fosse say waañ say leneen fosse ci mbedd mais exception la du règle kenn war la tabax li nga moom lépp jël fosse ak yooyu génn ci mbedd mi mais comme lu yaatu la ci dëkk bi am na beneen travail de sensibilisation bu ngeen ci war a dox war ko ci wax loolu beneen sortie la laaj dinañ ko organiser donc dama ne woon lii kàddooy cant la di ko def ci turu monsieur le maire de la commune parce que moom moo taxawal kuréel gi dénkuñu ko ñu ànd kook ay élus ñi ngi fi taxaw ànd ak ñun ay agents ay chefs de service que yëf yi dafay door a commencer on a un gros effort à faire te bi ci ëpp solo mooy rassurer les populations que li ñuy def ñoom lañ koy defal c'est pas deux entités ñun nekkuñu nii njaboot gi nekk nee suñu kanam déedéet
benn lañu lii ay mbubb yu ñuy sol la bu ci kanamee léegi bu ñu wàccee à 17h on revient tous des anonymes ay papa ay yaay ay mag ay dong ay taalibe mbubb ñu sol la rek waaye waxtu wi nga ko solee nag dañoo war a fexe ba mu impersonnel maanaam war a suul xàmmee ci ñun xarit bi wala am di jàmm ji wala dëkkandoo bi dañoo war a yamale nit ñi ci distribution service public bi ñu sant ba képp ku am soxla fii ci mairie bi di kayitu judd di place booy wut ci dëkk bi di lu mën a doone naa xam diw door fa dem déedéet da ngay sa xel day dal ci ne su ma demee daal maanaam ni ñuy traité doomu aadama ci worma ci teggin ak ci yëg danañ ma traité noonu jarul ma fay xam nit su ma jaaree fi ma war a jaar li ma bëgg dinaa ko am. C'est le combat que nous devons mener. Je pense que vous l'avez déjà réussi pour une bonne part, en tout cas dans beaucoup de services. yéen ñiy door a ñëw lañ bëgg ngeen xam ne loolu mooy démarche bi ñu am. On est très content de la démarche ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jaax na jaajëf.